Mor ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi lay delloo nuyu ziar yëpp. di la ñaanal tawfiix ak jàmm ju sax. amiin. dama bëggoon laaj dafa am sama waajuru góor. moom day xam naa ni duñ jàpp ni arthrose daf ko xaw a sonal loolu lañ jàpp ni moom la parce que ci pooj bi mooy metti. nga xam ne dafa dem ba jàpp ndigg la daanaka léegi buy dox sax day suux. léegi nag feebar moom dafa xaw a yàgg ci moom daanaka buy taxaw sax taxawaayam daanaka du jub ndax ndigg lay dem ba léegi day mel ne kuy xaw a sëgg te buy dox daanaka day càpp tànk bi te lee tànk bi day koy xaw a dikkal muy xaw a metti. dama xamul nag ba xam affaire de famille la am déet ndax damay gis magam bu góor sax moom it tànkam daf ko dem ba commencé di sonal moom it muy soox comme moom. man woon laaj ba xam loolu daal am na saafara. bari na tawar yi mooy li may wax rek tawar boo gis li koy faj bari na. li ci aju mooy naka la ko nit kiy jëlee ak yan la war a jël waaye feebar yi yëpp moom bu mu mën a doon rek li yàlla wàcce ci garab yi koy faj ëpp na téeméer ci gàttal. garab feebar yëpp nag feebar boo indi rek mën nga lim ay garab di ko lim ba muy téeméer yoo xam ne yëpp mën nañoo faj feebar boobu waaye naka la koy jëlee ak ban lay jël ak ban moo tolloo niveau feebaram foofu la mbir bi ne. dëgg la kooku léegi tam mu aju ci aas bi nit ki toll parce que nit du garab yëpp lu mën a jël ci aas yëpp. kon ràññeele boobu rek moo ci am. dëgg la kooku nag li ma ko digal mooy da ngeen koy wutal xasum wen. xasum wen. xasum wen takk bi ngeen di baxal ci 3 litres. da ngeen koy togg nag bu ngeen daa dema da ngeen koy togg nag ba mu ñor. boo ko toggee ba mu ñor ba ñor nga xend ko ba mu set mu koy naan kaas suba ngoon. xasum wen. xasum wen. waaw. takk bi ngeen di jël bi ñuy jaay takk bu benn takk bi. waaw. baxal ko ci 3 litres ndox boo ko toggee ba mu ñor. maanaam togg nga ko lu mat bax na lu mat 20 simili. ngeen teggi daal koy xent ba mu set mu koy jël kaas suba kaas ngoon. beneen bi ci topp mooy da ngeen koy wutal huile sésame bi ñu naan huile sésame dafa nekk ñaari façon huile ñaari façon diw dafa am bu ñu naan am bu ñu diwoo. waaw da ngeen di wul ñaari yëpp. bi mu naan kuddu gu ndaw la ciy jël. waaw. suba ngoon. bi ñu diwoo da koy foroote tàmbale ci ndigg li ba ci tànk yi. na ngeen ko wutal tamit diwu olive buy tëdd na forooteel tàmbale ci ndigg li. wàcc ci tànk yi ba ci suufu tànk yëpp nañ ko foroote. incha allah. mu jël xobu paftan mu teg ko ci suufu tànk yi sol kawas fanaanoo bu xëyee di xobi paftan yi. loolu bis bu nekk la koy def. bis bu ne la koy def. bu xëyee tamit da ngeen di wut xobi nixmaa yi xobi niim. waaw seen ñaari loxo nii ñaari nii. ngeen def ko def ci toll ak 2 litres gi la baxal ko su baxee rek ngeen teggi. def ko ci soo teg bu dee ba sedd ba ay tànkam ñeme ko mu toog ci lal wala banc mu jël ay tànkam yoor ko ci ndox moom lu yàgg ba mu sedd. loolu mën na koy def bët bu set. saa bu xëyee suba moom tam. incha allah. waaw te itam léeg-léeg ngeen koy wutale lu mel ni meewu ndox yi moo xam meewu gëléem la wala meewu nag. ba tey tamit lu ci am solo la. buy bi tamit ngeen di ko toggal bu fekkente dafay bañ buy boo xam ne baxaruñ ko ngeen baxal buy bi waaye moom tamit bu mu ci weesu benn kaas suba benn kaas ngoon. buy bi. waaw. incha allah. waaw yii daal boo ko defee moom. yàlla mën na caa def tawfeex ba moom ay xeetu seere yooyu sonalu ko. seere déedéet sonalu ko loolu nag. kon baax na. seere sonalu ko loolu. waaw. tànk yi moom moo xaw a yàgg ci moom rek dafay at xanaa yoo xam ne. waaw day yàgg dafa fajuwul rek xam nga feebar moom fekk fajun ko moom. waaw mën naa diire. dëgg la te lu muy gën a diire di gën a jur yeneen. dëgg la. te loolu day dem ba boo gisee feebar yi naan de wàll yëpp li ko war a mooy kam dal dafa yàgg ci moom ba faju ko mu am doom wàlli ko wàlli ga mooy. jànn bi mu am feebar bi ci la kee sos loolu mooy indi ñaareel feebar bi mën a dem ci diw. dëgg la. waaw. dëgg la. naka noonu it sama waajuru jigéen wi moom it daanaka fan yi rek daanaka ndiggam day metti moom nag ci lim jàpp mooy dafa am bis boo xam daa yéegoon ci chaise mu jàpp ne mu daanu daal fan yi nag ndigg bi xaw a yëngatu mooy nag laa jàpp ne xëy na lim daanu da ngeen di wut fenugrec. fenugrec. waaw bu nga xëyee benn kaas ngeen di tàngal ci ndox def ci génn kuddu bu seddee ngeen jox ko mu naan. ngeen wut graisse su bëy bu ngeen ko mënee am. boole ko carte gu bees di ko frotté ci ndigg li
wala ngeen jël sunguf vinaigre soosu ba tey boole ko diwu olive di ko frotter ci ndigli ba mu tooy. diw olive. waaw. incha allah. man ngeen wut tamit gareesu xar. moom tamit même ci sëñ bi tamit bi tànk yi di metti wala ba ci ñi amee neer. waaw. wala jigéen ñi nga xam ne seen sidit googu jaar seen tànk bi noonu lay def. mën nañoo am gareesu xar. gareesu xar. seen loxo nii ba mu fees. ñu wut diwu olive ñaari kuddu yu mag. ñu wut xorom polle kuddu gu mag gu mokk. ñu wut xorom si ñuy xorome. moom tamit kuddu gu ndaw gu mokk. ñu jël gaz wala baxalukaay teg marmet sotti yëpp. sotti par benn sotti gares gi teg ci diw gi ba yëpp jaxasoo ñu bàyyi ko ba mu kii ñu teg bu seddee ñu def ko ci pot mu ciy frotté wu suba ngoon. suba ngoon incha allahu taala. waaw incha allah. macha allah kon ñu bàyyi ñeneen ñi rek ñu daal di ñoom it mën a kii. incha allah ñu bañ a jërëjëf sëñ Mor yàlla na yàlla fay. baax na jërëjëf. borom yàgg la ci wér doole maam Cheikh Ibrahima.